xamné sax fa di seen bi di mo info tv wa tay nak ñu indi leen ben mercato ki nga xamné ci ne moy Lionel Messi dafa déclaré won day jog Barça moy semaine yi passé mais gis nañ ni Lionel Messi da wax na né day dess Barça fi ba 2021 kon mën nañu xalat Lionel Messi sa Barça fo nga xamné ci ne moy club bam nek pour l'instant ni difa def ay jëlal yu mat seuk a Lionel Messi nak wax na né day bay contrat bi ba 2021 ñu ci ki nga xamné ci né moy Sadio Mané bokku na ci 6 joueurs yi nga xamné ci né mom lañu wara nommé ci ñoo nak ñi ka wara def moy footballeur yi ñoo wara voter lool mu ngi tuddu l'association professionnelle des footballeurs waaw Sadio Mané bokku na ci 6 joueurs yi nga xamné mom lañu tann pour jël meilleur joueur Premier League pour jël ko Sadio Mané bokku na ci 6 joueurs yi nga xamné ci né ñoom ñoo représenté continuez len di suivre sen bi di MFO TV pour ngeen am yenen information ak MFO TV tar dou la raw kon gaw len abonné gaw.